may bëgg wax foofu mooy xam nga procès bi ñu jëm ma teew ak ma ñàkk a teew procès bi day am xam nga lu waral lool nit ñaa ngi naan contumace waaw waaye xam nga procureur ci coxoram bi ñu demee xoqatal ndaw suñuy wax Ndeye Khady Ndiaye ne ko fexeel ba waa ji nga enfoncé ko fexeel ba sosal ko fexeel ba wax loo xam ne da koy gën a suul ndaw si ne leen déet loolu mënuma ko def sama ngor mayu ma ko ñu mer ne ko comme nag noonu la demee dinañ nga woon yow yaay ñun ñooy kan ñu dem ci réquisitoire procureur ñu ne moom complice la ñoom ñoo ko bind ordonnance de renvoi ñëw ne moom complice la moo tax ba à partir de ce moment ma teew ak ma ñàkk a teew boo demee ba ne Pierre Edouard complice de Ousmane Sonko la ñuy àtte Ousmane ñëwul Pierre ñëw pour nga prouver pour nga établir ndax Pierre Edouard complice la wala du complice il faut nga njëkk a àtte crime principal ba ne am na wala amut est-ce que xam nga li ma la wax su doon man dong maa ne ci dossier bi mun nañu wax contumace à 100% mais tey moom mi ñu ne complice la te mu ñëw comparaître il faut ñu ne crime bi am na ba pare doog wax ndax moom complice la ci crime wala du ci complice moo tax man dama ne man maa gën a am intérêt dem teguma ko ci lu ma ragal wala lu may seet wala déedéet non man dama jël sama décision daal di ne désormais nii laa koy defee ko noonu ñëw fi nga xam ne fii laa dëkk di fi maire ma ñëw toog jàpp sama ñam ne bis buñ ma joxee garantie ni bu ma dellu see Dakar wala dem tribunal li fi amoon du fi amaat. Boules Fat et abonné. Boules Fat et abonné. Boules Fat et abonné.